dikkati na ñaan géeg yëg-yëg gi ni ki tey benn la stade yéene kaay naan maan mooy qualifié ni ki tey ci ngoon record yéene kaay naan kon gisuñu lenn lu dul qualification bi tribune sport naan kon en tout cas tey ñaari kuy nañ bokk mbalka ñaari gaynde daal di jàkkaarloo daal di daje yéene kaay sport des médias bi naan kon ku ne ci ñaari gaynde yi dina jéem a marqué territoire am ku ci nekk it bëgg gagné qualifié waaye tam wane ni fii maa fii buur ni fi faax le quotidien naan kon ñaari gaynde yu xiifante daje nan waay Sud Quotidien naan kon choc des lions tey laas naan kon duel des lions kay l'observateur naan kon en tout cas ndam lu rëy la ñu bëgg le soleil yéene kaay naan kon te Sénégal pare na ngir def ko Dakar Times naan kon yomb na attaqué koñe gagné bés bi le jour naan kon songu daan diggante Rigobert ak gayndeem bi kuñ ca jot jël l'observateur naan kon diggante Sénégal ak Cameroun tey ci ngoon la 17h bu jotee ñuy xaar Sadio Mané yeewu niki tey ñaari gardien yi àddina daanaka gën a tudd Onana ak Mendy wala jàkkaarloo diggante Lamine Camara mi yaakaar samp ci moom akub jaune yéene kaay Futurs Médias bi naan man diggante Sénégal ak Cameroun fàttaliku leen Anaba 90 bi gën a rëy ci carrière Mamadou Diallo diggante Sénégal ak Cameroun fàttaliku leen ci Dakar 92 xeex bu metti ba kurpañante yi di dalee fu ne diggante Sénégal ak Cameroun fàttaliku leen ci Bamako 2002 Metsu ak daw fi taw yi nga xam ne ñoo waroon dóor penalty bi def nañ ko diggante Sénégal ak Cameroun yéene kaay bi naan man fàttaliku leen ca jëfu Xaadim Njaay ba fii ci Dakar waaye tam fàttaliku leen ci jooyub Sadio Mané ca Franceville Le Soleil yéene kaay naan kon tey sunu gaynde yi pare nan de Aliou Cissé ni ki démb ci tàggatu gi wane na ko ñuy xaar nag ndam loo xam ne Sénégal gépp ngi toogandoo di ko xaar ngir qualification bi Tribune Sport naan kon Côte d'Ivoire mi woote ndaje ma ñàkk na ni ki démb diggam ak Nigéria Égypte daal di témboo ak Ghana Guinée équatoriale jege quart de finale yi ndax ndam lu rëy 4-2 bi nga xam ne am na ko démb ci Guinée Bissau yéene kaay sport des médias bi naan man kaan baa ngay rëkk ca Côte d'Ivoire Tribune naan kon politique baa ngi rëkkit fii ci réew mi ñu war a jëm ñun Sénégal fii ak lu matul daanaka ñaari weer ci élection présidentielle boo xam ne bankub loxo daal dana ca bari wala ndax sénégalais yi ci boppam ñoo dem ba mel ni ñu jéppi nag fi mu ne politiciens yi yéene kaay bi naan man ay tension politique yoo xam ne daal dinay bari ci réew mi jokkoor maa jokkoor leel tamante xasante waxante lu ñaaw diw moo ma def diw deful dañu koo piégé wuñ ko coow li mel ni tulleeg maale ci réew mi jàmm jeex ci réew mi lépp nag wàllu politique daal di koy waral lii nag mën naa tax sénégalais yi ci boppam bu su wat ba ñu toog daal di xam le ni politiciens yi jaralul leen dara te gis nga toog googee mënee naa firndeel ne démocratie ñàkk na ci réewum Sénégal Tribune naan maan beneen njàngata ngi di ndax coow li mooy élection yoo xam ne fas nañ ci soobu élection yoo xam ne dara yombul lépp ngi jaxasoo laaj ba samp kay mooy ndax élection dina am du am L'Enquête Quotidien naan maan loolu de fi mu toll nii moo xaajal opposition bi bennum xaaja nga naan na am beneen xaaj naan nañu xaar ba jant fenk bés neex ndax fi mu ne ni mu jaxasoowee ndii doy na waar Maodo Malick Mbaye ci l'Observateur naan téemalee naa jubóole kaay leen ma taxawal comité ad hoc boo xam ne riiguk waxtaan lay daal di sabab diggante opposition bi nguur gi ñu daal di toog xool pexe bi gën ci élection présidentielle bi ñu dem ko ndax nag fi mu toll nii mbir yi daal dinay jaxasoo professeur Babacar Gueye ci Tribune yéene kaay ne coow li moom moo di parrainage bi nañ ko waxte dund waaye coow li ci élection présidentielle bi dara andi ko lu dul parrainage bi nañu waxtaan ci sunu biir xool nag nee saytoo bu baax a baax fichier bi ndax nag faaw ña nga xam ne ñoo siq fichier bi daal di waxtaan ci seen biir ba am cab déggoo lu ko mooy élection yi ma ne la coow dong lañ ciy daal di dund le mandat yéene kaay naan kon en tout cas ñeen fukk ak ñeent recalé yi daal dinañuy bind Sall ngaari lam tooro buur géde ne ko atteel waxal mbaañu songu moom président Macky Sall def na pup tax wuyuwul tontuwul te gaa yi fa nu ñaabari jëm bu ñu ko bàyyee day bari na ñoo xam ne fi mu toll nii duñu bokk ci élection yi wala wat fu ko dajee naan kon fi mu ne ay waxtoo ci des ngir conseil constitutionnel nag daal di xamle dëgg-dëgg définitivement ñen ñooy bokk ci élection présidentielle 2024 bi yéene kaay bi naan maan diggante Bassirou Diomaye Faye Cheikh Tidiane Dièye Ousmane Sonko ak Karim Meïssa Wade daal seen jàpp dëgërul gaa yi nag boo moytul mën nañ leen dàqee ci élection yi à tout moment 24 heures yéene kaay naan man en tout cas Cheikh Tidiane Dièye moom lépp luñ ko tegoon weddi na ko l'info yéene kaay naan Amadou Ba ma ko defal recours moom Cheikh Tidiane Dièye daal dina koy weddi ne ko nag masuma milité ci parti Pastef ba nga naan ku ñu seeyal mënatuma caa milité wal fu ko dijee naan kon en tout cas sax bokk moom xajam na réew mi ko dijee naan kon Pape Diop ay gaayam ci boppam ña ngi ko bëgg a roqee ci bopp parti bi lu toll ci fanweer ak juróom benn ci département daal di xam ne ni moom jiital assemblée nationale ba woon deful dindiwul daanaka dafa bàyyi partem bii di bokk gis-gis mu daal di nelaw fayal laaku mel ni ku ko seeyal daal di koy bàyyee ñeneen waa bokk gis-gis naan duñu bàyyee Pape Diop mu rey suñu parti soo moytuwul nag ci daal di beddi Pape Diop daal di koy génnee ci parti bi la ñu bëgg jëm Tribune yéene kaay jox kàddu ànd jubanti bokk gis-gis ñuy joxoñ ña nga xam ni ay lobby la ñuy def ñoo xam ne ay coxeur lañ ci wàllu politique di waxaale fu ñuy dugg ak fu ñu dul dugg di leen xamal ne du ngeen samp seen ndënd wala samp lu ay ndënd ba heure bii dara desul lu dul dem ci ay élection ngeen fegg yaakaar yi dem ne Amadou Ba ngeen di jàppale war opposition war sénégalais gaaye naan nag fi mu toll nii ña ngay xaar ña nga xam ne ña nga fas yéene nag dem songu Amadou Ba ne moom la ñuy jàppale sénégalais yi xam dëgg-dëgg ñii nag yan façon nit lan libération yéene kaay naan kon en tout cas Colline Faye du nitu Sénégal dàqee nañ ko Sénégal fast track ñaari mandat de dépôt tegu ci ndoddam ñu daal di koy effacé daar ministère de l'intérieur génne arrêté daar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru novembre lañ ko jàpp génnee nañ ko ndànk ca kaso ba transféré ko di ay agent AIBD daal di koy escorté dugal ko ci roppalaan sànni Paris ay avocat am yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal sax yëgunu woon ne génn na réew mi ba ñu koy jàpp moom Corinne ñu koy jàppandooloon El Hadji Baro Malang Mané Ibrahima Manga Ousmane Tamba ak Benoît Sambou ñoom ñëpp ñi ngi ci kaso moom dem na ñibbi 24 heures yéeni kaay naan man boobu ca diwaanu Kolda ci bassin bu Anambé ña nga xam ne ñoo fay bay ceeb day daal dinañuy mer ba futu ndax jàpp na ne ñi ngi dund jafe-jafe waxtu woowu chauffeur taxi yi nga xam
ne war nañ am toogaanu ñaxtu dañ leen ko aaye ñu doon ñaxtu agression yi nga xam ne ñu ngi koy dund fitna yi nga xam ni moto yi ak woto particulier yi ñu ngi leen koy teg ci jël seeni client Walf ko dañee naan kon Sénégal ci boppam a bari fitna lu toll ci juróom-ñeenti téeméeri junni ci doomu aadama daal dinañ leen di dalal ci maison de justice yi ñuy kalaamanteeg teesante waxtu woo vox populi daal di may xamal ne Sénégal gannaaw ab saytu gu ñu def gis nañ ni mooy juróomi réew Afrique boo xam ne moo ëpp li mu tëj ay taskatu xibaar gannaaw Érythrée Égypte Éthiopie ak Cameroun gis nañ ni Sénégal moo ca topp ci réew yoo xam ne bari na lu muy tëj taskatu xibaar fi mu ne juróomi taskatu xibaar ñu ngi ci kaso bi ñaar ña ay soxna lañu ñaarañ ca Sénégal ñaar ca Éthiopie ñaar ci Burundi ak lu mën a mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm